asalaamaaleykum mbokk yi teel alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte yi lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko ñaanu bés bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla nag ma jubal yàlla nag ma jàmmal yàlla nag ma wërsëgal allahuma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahuma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yàlla gërëm ko moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nekkoon na di bëril ay tudd yàlla fu mu toll xadiis bi muslim nettal na ko an aishata radiallahu anha qaalat kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yadkuru llaha ala kulli axyaani rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h30 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili tisbaar 13h38 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin